Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Deuxième poule A, Mamadou Ndiaye Géant bu Bargny. Mamadou Ndiaye Ndiol Géant. Ndiol Géant mu ngi topp Mamadi di arrière. Deuxième poule A, diggante Mamadou Ndiaye Géant bu Bargny. Géant bu Bargny mooy ngem lu weex li. Mamadou Ndiaye moo ngem lu ñuul li yorab sengoor bu weex. diggante Mamadou Ndiaye Géant bu Bargny. Géant bu Bargny mu ngi gën Mamadi. Géant bu Bargny Mamadou Ndiaye. Mamadou Ndiaye ngoy fakat Géant bañ na. diggante Mamadou Ndiaye Géant bu Bargny. arbitre baa ngi wax ñoom jox na Mamadou Ndiaye avertissement 1 minute 29 secondes. arbitre bi sifflé waat na diggante Mamadou Ndiaye Géant bu Bargny. Mamadou Ndiaye faxat na ko Géant tërëf dal di daw génnaat. diggante Mamadou Ndiaye Géant bu Bargny. Mamadou Ndiaye bal na ko Géant bal na ko Mamadou rëcceekuwaat na. Mamadou dañ koy gét Géant ne teg di ko déglu. Mamadou jël na tànk ba Mamadou jël na tànk ba Mamadou jël na tànk ba Géant bañ na ñu ngay bëre. Géant daan na Mamadou Ndiaye. Géant daan na Mamadou Ndiaye. Géant daan na Mamadou Ndiaye. waaw waaw.